Kiev capital bu réewum Ukraine tàngaat na jër tey jii ndax Russie kat moo xëyaat rek attaqué waat leen visé leen ak ay attaque drone ak missile gëj naa am nag lii naam Russie dina ko faral def jékki-jékki daal amal attaque bu mag a mag ci réew ma yëpp ciblé fa yenn ci ay ville waaye gëj na koo def ba léegi mat na ñaari weer waaye tey day defaat na ko tey àllarba fukki fan ak ñett ci weeru novembre attaqué daal Ukraine comme ni nga gis ci image yi ay warab yu bari ay missile nag ak i drone la ko defee ci jamono joo xam ne nag Ukraine ñi ngi bàyyi ndiku ci terrain bi de ndax daal mbir mi mu ngi wéy di compliqué ci ñoom Russie mi ngi avancé bu baax seen digg ak ñoom ci jamono joo xam ne itam Ukraine itam ña ngay tiit ñàkk soutien bu réewum États-Unis ndax ka fa falu yees la mu doon wax ba muy campagne bu ko dëggalee kon moom mbir mi dana doy waar ci jamono suur bi nga xam ne nag ci la mbir mi am fekkoon na Anthony Blinken nekkoon ci aw yoon secrétaire d'État américain à l'extérieur doon dem ca Bruxelles ca daluwaayu mbootaayu xëy xam nga dafa am daje bu ñu fay daje foofee nag ba mu fa demee daal nay wax réponse ferme boo xam ne Amérique dana ko am ñeel nord maanaam Corée du Nord bu fekkee dafa nekk ci côté Russie ci guerre bi ñoom sax dëggal nañ ne am na xaat ñoo xam ne commencé nañoo tàmbi nañoo xeex ba ña nga ca course région bi nga xam ne Ukraine moo ko daal di attaqué ca réewum Russie am yu mu fa nangu ñu ne daal am nañu fa jotagum a nekk léegi nag Amérique ñoom nee ñu loolu moom xalaatu ko ñu ngi nangu Corée du Nord di dugg ci guerre bi di jàppale Russie loolu moom su ko defee ñu nag moom la loolu la Amérique xamle tey jii itam ba mu demee fee ca mbootaayu kuréel gi ëmb mbootaayu Europe bi di seen daluwaay fële ci Bruxelles di Belgique capital réewum Belgique mooy Bruxelles fa la xam ne loolu fekkoon na itam démb Emmanuel Macron itam yëkkatee kàddu moom itam wax ci mbir mi ne daal dafa jot sëkk Europe jëlal boppam destin wam maanaam ba nga sukkandiku ci kenn li waral wax ji nag mooy comme Amérique am na njiit lu yees te Trump am na lu mu ci waxoon moom nag moo tax mu jàpp ne Europe langaamitu gu muy langaamitu ci Amérique la moo war a dàkk ñoom dañoo war a jël seen bopp en mbir mi xeex bi ñu def ko seen xeexu bopp loolu la Emmanuel Macron wax mën na daan kon compliqué na malgré Amérique ak Europe àndandoo nañu seen digganteeg Russie waaye Russie day ca dëgg-dëgg du réew mu ndaw de te guerre bi nii mu demee nii xawma kañ lay masa doo kañ la waaye moom bu fekkee nii lay continuer sikk sàkk amul ci dañuy xëy rek Ukraine maanaam lâché maanaam bàyyi complètement Russie def la ko neex ndax vraiment doole yu tolloo wuñu te itam Russie itam guerre bi muy guerre mel na ne jekku na ko lii mooy tolluwaayu guerre bi